salaamaaleykum Sénégal nuyu nañu leen bari nu gisee nu sol lii nag seen xel warul la dem fenn la dul si jubal lu jubbanti ànd seex kan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kan lu premier ministre ma sell mi Seydina Ousmane Sonko ma bëgg képp kalab sénégalais lii ala sa devoir balim doxati si ay corruption balim doxati si ay naxa balim doxati si yaa xamante ne tey jii loolu la réew mi daan doxee si pariétab ñaa nga xamante ne gis ni naña ka doon dexalee ñaa ka doon doxalee ay corruption lii nag ay guni lañu te nu projet gi dañ ko ñaan mu nekk ab projet gaa xamante ne dana ful ba abadan daay man pour mu dem nag mag ñi ñaa la jàppale gune yi ndax nag mag ñi ñay way dem na gune yi ñaa ñëw war a ñëw ñu jël ab relais tey yàlla teg na fi président Diomaye Diakhar Faye yàlla teg na fi Seydina Ousmane Sonko lu métti yëpp li Sénégal li yëpp dajoon ñu bañ a dox